waxtaanee lu tuuti ci lu bari ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni su ca weesu xamle tuuti ci ne ku yàlla jox azama la azama nag mooy grandeur mooy koo xam ne su àndeek aw nit duñ ne kee moo la ko làq waaye duñu sittax ci kawit bañ naan mën nga nële di ko tudd waaye bu agsee da nga xam ne waaja agsi na kaana yatulu kulla man ma shaahu fi kulli zaman wa kaana waasi'an atan yadxaku bi tabassumi nga xam ne moom mosaan dox ànd ak moom doo ko sut du la sut itam waaye kenn du ko sut ci mbooloo mi loo njool njool doo ko sut loo njool njool doo ko sut te taxutoon mu doonam njool sax du mu njool ndax xam nga yenn saa yi nit dana am taxawaay boo xam ne day mujj nekk sikk ndax bu ñu koy bëggee xas foofu la ñuy jaar kii dana njoolaayam bu doy bi wala gàttaayam bu doy bi moom boo ko doon xas amul foo koy jaar doo wax bakkan bi ni mel doo wax nopp yi ni mel suñ Tuubaa leeral nañu ko kan bi mu àggee ci yadxaku bi tabassumi wa huwa jalilun qullabu bayaaduhu musharrabu bi xumratin wa ahdabu wa anjalun du rasani yaftarru fi asna ibtisam kal barqi aw habbil ghamam wa daxkuhu yabdu gharam asrujun fi dhulami wa wajhuhu mudawwaru wa huwa qamisun azharu wa huwa bahiyun azmaru murattil takallum كأنما الذهب في قده المهذب وكان صبت القصب عرض وهدو شمس نينا محمد صلى الله عليه وسلم موي waajtaayu adduna ku ko waaja foo dem wàll maanaam ku ko wàllee ku ko waaja foo dem yaay daan nee na li gën a neex ci adduna mooy bëgg Seydina Muhammad mooy bànneex dëgg-dëgg boo xam ne bii bu dee lu nit di def ci gémmiñam la du sàppi saa bu taqamte ko mu gën a saf lam doon saf muhammadun zinatu dunya wa lazatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja ولا تخير سبد عبد الله بالفضل إن الكواكب يخفيها سنما ما شاء الله maanaam yonent bi am na feneen fu mu waxee li kullin min al-axyaari jaahun wa xurmatun walakin jaaha al-Mustafa al-barri yaatali wallaahi li kullin min as-saadaati ñëpp baax waaye kenn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah. maanaam boo doon xool liggéey bi. tagg gi ak fexe ba ñëpp xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn la. kenn fekkuñu Cheikhul Khadim ndax alquran nee na ko woon wa maa arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yónni wu ma la lu dul njariñul bindeef yi njariñul bindeef yi nag kenn génnu ca bokk yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man la jeexe alak xeetu lëm wu def kenn ku nekk def wu ne weng ñoom ñépp ñu defandoo yàlla bàyyi leen fi ci aw xeetam la tàmbalee ndax moo nekk woon ci alquran wa ma kaana allahu li yuadibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu muadibahum wa hum yastaghfiruun lu fi mooy mën a defate ginnaaw ñëw nga ba noppi lay far loola mooy astaghfirullah rek waaye yàlla duutu alak aw xeet sa gannaaw loolu nag ñëpp la ko defal bu dee ak rafetal jëme ci ñun yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo indi leeru gëm yàlla mooy lan moo ñu ko jàngal jàngal gëm yàlla mooy lan moo ñu jàngal lan mooy siraatal mustaqim te loolu xéewal gënu koo rëy loolu tamit nit rafetal jëme ci yow gënu koo rëy te loolu yëmut ci jullit ñi rek même nit ñi sax wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin naka la nekkee rahma ci ñi nga xam duñu ay jullit mooy yonent bee tax yàlla yeexee seen mbugal yàlla ci yërmande ji bàyyi gi mu leen fi bàyyi ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu yeexee seen mbugal mi ngi noonu tamit ña ko fa fekkoon jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax kenn reyu leen kon kooku ñooñu rafetal na jëm ci ñoom bu dee jullit ñi rafetal na fii ci àdduna ndax jàngal na leen yar na leen wan na leen yoonu yàlla àllaaxira tamit noppi na pour ramm leen waaye am na beneen bayit woo xam ne moom wax nit ñi wax nañ ko lu bare waaye ba mu ko waxee ba niñ ko noppee gis foofa la nekk bayit moom mi ngi nekk ci xasida goo xam ne aayab laqad jaakum la ko tënk rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu aba yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mii ngeen ji bindeef mooy sama xeymem téef foo ma séen ma jëm fa moom laa fa dégg di ko wëri donte fa ma jóge it yëfa ma fa ne waaye foo ma séen daal na nga wóor ne tànk yi may dox doxuma tànki dem ci xew lii xew waaw waaye nag la ma tax a jóg mooy xeñtu mboorom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek
ak lu mën a doon it loo gis muy yëngu rek loolaa tax xeemam téefam xeemam sama xeemam téef mooy loola ak lu mën a doon waaye ci loolu sukkandiku it ba lu mu bañ naa ko lu mu bañ rek bañ naa ko. dem na ba jàpp ne sax di sikk sàkka ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo gën a kawe nit ñëpp. daa jàpp ne loolu kéemtaan la yéeme la nga jàpp ne am na ko war a tolloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam anna yashukku ahadun fi kawni rasulina al muxtaari fawqa al kawni nga xam ne naka la nit daa mel ni ku jaaxle daal ci ne nan lay nit daal di imaginer wu daal jàpp ne am na ko war a kawe Muhammad ni ko waaw nga xam ne nee na jàpp na ne képp koo xam ne dafa day sikk sàkk jiitu gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiitu mënees na koo jàppee ku réer mënees na koo jàppee ku sàggan mënees na koo jàppee ku weddi suñu borom man shakka fi taqdimihi fa jaahilu wa gaafilun wa jaahidun wa zaahilu nga xam ne taxaw temm googu mu taxaw temm ci wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am morom loolu day mandargaal bëgg gu mu ko bëgg waaye nee na it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee am naa lu may zikr moom la ndax mooy sama bëccal ci lay bëgg ku bëgg ma bëgg ci nga may bëggale mooy leeral sama xol ak mooy sabarloo samay cër bu may dallu it ci lay dallu ci xeñtu mboram muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raaxaati loolu mi ngi nekk ci xasida goo xam ne ñu ngi ko tënki jaalibatul maziyat wa daafiatul raziyat fi mati xayril bariyat am na fu muy waxee ne maa ngi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala di ko tagg wala di julli ci moom ngir rek mu gende ko ma moo gestu ma xool ma ndeysaan ba ma xam ne mi ngi may xool ndeysaan fi muy waxee ne laallahu yalxaduni wa yadkuru wa yajburu lkasra wa naxwi yandaru ndeysaan nga xam ne maa ngi koy liggéey daal ngir mu gestu ma rek mu yëg ne maa ngi koy def rek mu yëg ne maa ngi koy def est-ce que am na feneen fu ne noppi naa ngir teg sama lox sama lex bi su fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu ko nar a jam mu joggi ci sama yaddi wi xaayatan mi rajul mujtaba xaddi nga xam ne waaw xaddi wi xaayatan mi rajul mujtaba nga xam ne li rajul mujtaba mooy su fekkee dafa am lu ko nar a jam daal teg naa sama lex ngir mu jog yooyu yëpp ay mandarga la yoo xam ne tegtal ne wallaahi yu sori sax ma ne ko mandarga yu sori sax beneen bi waaye am na fi mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam mooy sama mbégte waxtu bu mën a doon rawati nag bu weer wi duggee moom nett lañ ci nett yu wér ne weeru gàmmu bu ma san teroo wala weeru koor su weeru gàmmu teroo loo wax mu ne tëluñu dara xanaa weer bi jàll lu tax mu bàyyi de waaye ma ngay waajaat déwén waaye bu weeru koor tere it mu ne buy jub mu ne xëw tëluñu dara ndax gan gi jublu si buñ ci nekkee mu ne xanaa ba mu jàll mooy fi mu wax ne taaha sururi sarmadan wa junnati an il mamaati wal ada wa jannati taaha moom mooy sama mbégte ba faw mooy sama pakk mooy loo xam ne lu nar a jëm si ci yow yonent bi nga jàll si diggante ak moom te ku wéri ci moom dara du agsi ci yow yàllaa ko garanti woon wallahu yaasimuka min annaas moo tax mu ne moom mii moom Seexul Xadiim ku jëm si ci moom yonent bi lay jàll si diggante ak moom ndax yonent bi kenn mënu ko jàll du ku ñuy xuus jàll gis nga ni muy taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul keneen ku koy taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi dina tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali siira nettali ay jaar-jaaram waaye looy nawee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek lay wax nga xam ne saa yu waxee yow da ngay xam ne kii daal ki muy tagg moom amul benn sikk buñ nar a xool ci moom boole ko teggin xare yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullit ñi dañ caa perte tudd ay waajuram am na nu mu cee jaaree am na nu leen di tuddee ak ngoneem am na nu mu ciy waxee ku ne ma da nga bëgg yonent bi it man defe naa dugg naa àjjana ba noppi ndax mbégte la ma ciy yëgaguma ko ci àjjana demaguma àjjana ba mu koy bind ba mu ngi fi nee na soo ne ma da nga bëgg yonent bi la ma ciy yëge la àjjana yi neex lii ma koy dàqal ndax lii laa gisagoon ak neex itam ndax nee na man li may wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wurus li muy rafet ngalam li muy rafet li may wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day gàcceel yooyu qawli qawlun yuxjulul marjaana wa durra wal yaaquuta wa sajjaana maanaam li may taggee yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam dafay
daa rafet goo xam ne yooyu li ñuy rafet da koy day gàccaal wurus da koy gàccaal. waaye nee na su ngeen gisee noo fanaane it bëriwut lool ci sama dund yonent bi mooy sama garab ci sama yaram ak sama xol shifaau jismi wa shifaau qalbi muhammadun salla alayhi rabbi. waaye li ci gën a yéeme mooy xaaru ci woon dara tagg googu mu doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam daa mel ne daa am bis ñu laaj ko lan moo tax ngay tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow mi daal ki ngay tagg ni daal amul la njëriñ. loo ci bëgg. mun leen daani ila madhin nabi hubbu dhatihi. ndeysaan am jëmmam ji laa bëgg moo tax ma koy tagg. dama ko sopp rek. amul dara lu ma ciy xaaruma ci poñitum àdduna xaaruma ci fayuk alaxira waaye daani ila madhin nabi hubbu dhatihi alayhi salaamullahi maa xustu ridwaana. nga xam ne day tegtale bëgg gu ko bëgg ndax nee na maanaam tagguma ko ngir dara. jëmmam ji moo ma neex. dama ko bëgg rek. loolu kese moo ko tax moo tax ma ngi tagg. bi ko sëriñ bi di wane njariñam daf ne kuréer wala mu jeng wala mu dang daay waxuma lu muy taseeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bu dégloo am njàngale mën naa jubbantikuwaat waaye kuy dox ci misaal ba guddi te amut ab làmp te mënut a ñàkk doxit ci misaal leeru xol lay wax su dégloo njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoon wa dana leer ci moom nañ waaye képp koo xam ne it daa maralu xol maralu pas-pas maralu gëm yàlla na dem déglu ci rek fi ñuy waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te kay waxtaan tudd ca maamam tudd ca kenn ku du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy fi ñu waxee ne hadin mujiru nuurun muniiru gaydun bashiru li di ihtidaa. am na xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñett a ngi nii ku mu nekk ci yow li ñuy wax bànneexu gëm yàlla mi ngi ci yow benn bi daa wax ne yàlla ak yonent bi nga bëgg yàlla ak yonent bi ci lu dul ñoom maanaam nga yàlla ak yonent bi gënal la ku dul ñoom maanaam am bànneexu ngëm daraja maanaam benn jariñ gënu ko fetti kaw. yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat na itamit ne képp koo xam ne bëgg nga nit yaa ngi moom yéenay ànd. maanaam yowmal xiyaam ci aljanna. macha allah bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana tax a ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci aljanna. almaru maa man ahabba. almaru maa man ahabba. am na feneen tamit nee na képp ku ma bëgg da ngay nekk ak man aljanna. man ahabbani kaana ma'i fil janna. macha allah kon ñett yooyu rek laa ci tànn. ci njëriñ yi neex na de est-ce que. waaye nee na it xaamin nasiru daa'in bashiru laythun nadiru li di atidaai jëmm la joo xam ne ku bëgg ndam dama làqu ci ginnaawam doo daanu mukk jëmm la joo xam ne it ab wooteem du la découragé mukk découragé du la mës a tayalloo ndax lam lay wax ak li muy def benn lay doon waaye nag bis bu nit féetéerloo di ko won ñàkk pëstéef su waxtaanee ak moom ci la koy dal ëllëg day mujj wàññiku ku lewet doom la ku weex xaat. sama lépp man Cheikhul Khadim day màggal lépp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yubajjilu kullaka al yawma ma gadin. nga xam ne wa insha rabbi la uraddaha daawani. maanaam lépp lu ma am ci ay cër ak ci yëngatoog ci dal. day màggal yonent bi bu jug di màggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu mandarga yi bëgg gu nga ko bëgg. wallaahi dayoo mandarga bu kawe sax la. sama daa ñaar maanaam li na ci moom lépp mënu si ko wax lii dem ci sama xel ba ma di ko tàndalee wax it amatuma lu ma wax ci moom waaye nag maa ngi woo ñëpp kuy jaamu bu yàlla nga ñëw fii ma wéeru ñu ne ko te du ma wàññi ko du ma geesu ñu ne ko fan la mu ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gaara midaadi xaara fuaadi an madxi haadi lil budala lakin unaadi kulla al ibaadi ila imaadi bila jalaa. nee na li ma am li ma am ci lu rafet wala li ma am ci koom mooy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy koomam ganimati taxsinu madxal mujtaba ganimati maanaam li ma am ci koom rafetal tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam duna tiraadi fiddatan wa dhahaba xaaruma ci dara lu ñu may fay noonu la ko jàppe woon kon day mel ne mandarga yu kawe la teg wallaahi ci bëgg yi
waaye am na fi muy waxee ne samam koom bu ko nit jàppe lenn lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom laa am doy na ma sëkk ndax kat kii def ci xolub nit bëgg ak bañ ku mu def ci sab xol bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na la loo xam ne kenn mënatu koo am ku dul ku mel ni yow ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal muta kafaafan yaktafi loolu mi ngi la ci xasida goo xam ne mi ngi tudd futuuxul mukarrimi fi amdaaxil mukarrami mooy ki nga xam ne it moo gën a siiw ci àdduna bi ñaata yoon lañ koy tudd te waxuñu dégg ak nodd waxuñu koy liqaam waxuñu koy taaya waaye da ngay dox ci mbedd mi dégg ñu ne Muhammad ñëpp maasee noonu sallallahu alayhi wa sallam kon liñ koy tudd tudduñ ko kenn. ay xasida yu bëri da ngay fekk mu tuddee ko rabiul awal liya. rabiul awal liya rafaxnaa ila almaaxi farixa xayrul bashari. fi nga xam ne ñu ngi tëggee mawlidi yawma mawlidihi haza yasur rasulallahi. ndeysaan ci xasida yawma mawlidi haza dafa wax ne. bàyyi leen ma mooy dundal weer wi ndax weer wi kat mooy ak texe ci la nekk. est-ce que daani ila ixyaai da shahri kawni xeerin wala zarfan xawa kulla sudadi maanaam waxut guddi gàmm gi waaye weer wi moom lay wax yow ma mawlidi hada mooy yasur rasulullah kon ci gàmm ci ngay xamee ne xëy na da koy def occasionnellement maanaam waaye du jug ci gàmm waaye occasionnellement xasida yi rabiul awal yi defe naa ne xasida du ko ëpp kenn du koy xeet rabiul awal liya fi rabiul awal liya rabiul awal rabiul awal rabiul thani maanaam bëri na yemul sax ci rabiul awal rabiul thani gi nga xam ne ba ci moo ci topp ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee soxna Xalima allahu akbar loolu du ko da koy indiwaale ndax ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàmbalee dund est-ce que allahu akbar soxna tamit da ko ci boole moo tax ku koy tuddee sax day mujj moom ab xolam duutu ci jóg ndax am na ñoo xam ne fu ñu toll ñu ngi tudd yàlla di ca teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko santaanee te lu ko way gën a def di gën a tonaw di gën a am ay tuyaaba yuy dolliku di dolliku day mujj ay mbiram lu mu jafe-jafe du xam lu koy lijjanti xat-xat yu mu nekk day jékki-jékki na nga yeet mu jàll te du xam lu mu doon te fekk te yoo tudd gi muy tudd sallallahu alayhi wa sallam ko waral barra'ani al-quddus min kulli danas wa inda xayri xalqi jaawaztu anas am na feneen foo wax mulkul ali al-baaqi al-qadim ja'alani asna al-qadim liman lahu fadlul yadum wa saanani fi qidami nga xam ne kon asna qadim daraja la joo xam ne Sëriñ Tuubaa kese moo ko am te ñu ngi ko jëlee ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom sunu borom subhanahu wa taala wax na yonent bi kum doon ba mënees ko topp ku setantal alxuraan da nga ci fekk aaya boo xam ne mi ngi ci suratu tawba laqad jaakum rasulun min anfusikum ñëpp ko ñu bari min na ko moom azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim ki leen yàlla yónnee ci yéen la bokk nit la ni yéen di yëg li ngeen di yëg di siburu aka tooy di nelaw aka yow di jëfandiku aka naan waaye nag li ko wutaleeg nit ñee ko bari yonent bi fekk na benn waaye mu rëbb am mbëtt waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko woo ci lislaam dama bëgg nga tuub dama bëgg nga jébbalu suñu borom xam ne suñu borom ku kenn la et cetera waa ji ne ko boo bëggee ma gëm la daal na ngay fexe mbëtt mi ma yor gëm la te fekk mbëtt mi dee na fekk ne faatu na waaj bi ko dem ba jàpp ko téye ko yonent bi ne ko tegal mbëtt mi ci suuf ba mu ko tegee mbëtt ma yonent bi daal di woo mbëtt mi ba mu ñëw mu ne ko man la kan man ashhadu annaka muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam masha allah waa yaa ngi dégg mbëtt mi di wax kalaamu dabbin qad ata fiha bi nassin thabata xaniir gi suñ mi ngi doon mi ngi waaye ak feneen dabbun yukallim dabbun yusallim xayrun yu'azzim ka zi dahaay nga xam ne yonent bi daal laaj mbëtt mi man la kan mbëtt mi wax ko moom la kan fekk faatu na déet moom sallallahu alayhi wa sallam daye bi mu amoon ku mu wax loo nga wax ku mu laaj faaw nga toog jeex na ku ko mosaan wax lu dul noona la kooka di mujje mooy ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah
ndax yàlla da ko ne woon wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim su la waay sànnee doju carrière wu ñuul wutal tàngal joor ko ndànk ci mbubam mu dal ko bu ko gisee ba xam ne tàngal la bu jëlee làqar ci sex dana xam ne wuute na lool ak la nga ko yónnee woon day mujj def la xarit nee na nag ci alxuraan loola nag ka koy man mooy koo xam ne yàlla da ko moñaale ak muñ wala ñu jàngal ko jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njariñam mu jël ci muñ lëkkaayoo wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaaha illa du xadin azim. dafa am benn waaye boo xam ne dafa rëbbu ak kéwal. dafa rëbbu ak kéwal jàpp ko kéwal gi di jooy rabbin yukallim ni ko Sëñ Tuubaa waxee. si yonent bi ne ko looy jooy kéwal gi ne ko waa ji kat daf maa jàpp te fekk man dama doon rëbb dama doon nàmpal. waaye rëbb na ma ba indi ma fi yeew ma fi fekk dama doon nàmpal. dama bëggoon mu bàyyee ma dem àggale ji sama nàmpal ma. dinaa ñëwaat. yonent bi ne ko di nga ñëwaat mu ne ko waaw yonent bi tekk ko daal fay taxaw moom loolu tamit ci amaana gi lay dugg. ndax fi ne bu demoon. kéwal gi dem kenn du xam ba xam kan moo yóbbu kéwal gi. mënoon naa bañ a taxaw. waaye dafa taxaw nekk fa ba waaj a fekk ko fa nga xam ne kéwal gi yonent bi laata kéwal gi ñëw waaj ñëw na. ñëwaat na laaj ko ne ko ana kéwal gi ma yeewoon fii yonent bi nettali ko waaj nag xam naa eree jàpp ko. nis tuuti rek kéwal gi génnee ci àll bi daal di ñëw nga xam ne waaj daa mujjee dugg ci lislaam waaye yemul ci dugg ci lislaam sax daa jox kéwal gi addee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. allahu akbar yonent bi bàyyiwaat kéwal. laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana uswa nag mooy koo xam ne ñàkk koo fekk jamono du tee nga mën koo topp mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam xudwa nag da ngay gis nii jàkkaarloo moom muy def ngay def kon uswa la yàlla xamoon na ne ku fi bàyyeekoo la nit ñi fii bàyyeekoo ñun ñëpp ne woon na ko it qul innama ana basharun mislukum la ñuy wutale mooy yuuxa ilayya lam ko yunus ñun mooy innama ilahukum ilahun waxid faman kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada gannaaw royukaay la nag lam doon def lépp newuñ ku ne na ko def nam ko daa defee fas ca lam ca fasoon ndax pas-pasam amut kenn amu ko waaye nag del def lam doon def te ay cër man ko nga yéene ca pas-pas ba mu façon. am na benn bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa sol ay dàlli bot day sol ay dàlli bot te fekk jaan da cee ne. est-ce que. bi mu ne ba koy sol rek ak am picc am baaxoñ la wala daal di këf dàll wi. bi mu ko këfee tuuti rek daal koy yàbbiwaat bi mu ko yàbbiwaatee bi dàll wi di wadd ci la jaan ji génnaale. est-ce que. nga xam ne bu ko soloon xëy na. ndeysaan mën na koo laal. wallaahi loolu tamit ci dañ koy dugal ci xar baax. wax na saxaaba yi ne leen wëlbatiku leen defal leen seen sàppe yi. xanaa xamoo leen dinaa leen gis. kaana yuzilluhu al-ghamaam yaraa wa ama. wa aynuhu kaanat tanaamu wa qalbuhu lam yanam wallaahi. nga xam ne leen boo leen dee nekk ci ginnaaw defal leen sàppe yi dinaa leen gis ndax damay xool xam li nekk. li may gisee sama kanam laay gisee sama ginnaaw. ku la ne bu dee man doo am yow boo amee jox ko ku la ne nangam du ma la ko mës a jéggal bu la ko ku mel ni moom defee jéggal ko yow bu nit fabee am mbuubit tur ci sa buntu kër buubal ba mu set wicc nga buubale ko buntu këram te féeteeg yàlla loolu ku ci jaar yaa ngi teg sa tànk fa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon waaye képp koo xam ne dégg nga ñu ne mos a jéggal kenn ku ko tooñ du baale léeg-léeg mu dog nit wàcc buñ ko joxoñee ne day topp yonent bi wala ma ngi koy roy it am na lu bari luñ ko rusee rek mënuñ ko wax waaye xaay jëf jaar ci yoon woowa. Sëñ Tuubaa nee na damaa jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sama xol te fekk sax samay bët gisu ko. est-ce que. di ko liggéeyal te yàlla rek tax. ndeysaan. baayaatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa axdimuhu lillahi muftarida. est-ce que. nga xam ne foofu la tàmbalee moom mooy jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ak di ko liggéeyal. liggéey bi des na ci ñëw.